La ilaha illallah Mustafa. La ilaha illallah. wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di jiital ci nuyoo bi siyaar bi Cheikh Ahmadou Mbacké moom Cheikh Abdou Rahmane Mbacké noonu la ñu ñaan suñu sang ba suñu borom doole yërmande dem mu gërëm njéggal moo waajuróom ba di sant mbokki taalibe yi rek fédération Sahadatou Mouridina fii xidmati xadimi xayril mursalin ci njiital suñu maam Thierno Sylla mi nga xam moo ko jiite ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu koy liggéeyal sëriñ bi jaarale ko ci bureau culture Sahadatou Mouridina muy waxtaan wi nga xam ne ñu ngi ko doon amal fii ci kër sëriñ Abdou Rahmane Mbacké Abdou Khoudoss ci bis bi nga xam ni daana ko soññee daana ko fàttali ci jàng alxuraan jàng xasida ngi tëje ko leen di waajale màggal Daaru Muxti gi waaye kàddu cant ak kàddu ngërëm rek leen di andi ci mboolem ñun seqal liggéeyu culture bi buñ ci tuddee sëñ maam Thierno Ba mi nga xam ne moo leen toftal suñu wet ak sëñ Mbacke Faye ak sëñ maam Thierno Diakhaté dina mën a yóbbaale ñëpp ak sëñ maam Mbaye Niang ci taxawaay bi ñu am ci liggéey bi waaye ñu ngi sant ñi nga xam ne ñoo doon amal waxtaan wi ñu sëñ Souleymane Badiane sëñ Aline Badara Ndiaye ak sëñ Sodio Kokki ak sëñ Abdoulaye Sylla ñu ngi sant mbokk taalibe bi yëpp ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci liggéey bi waaye di beral cant ak ngërëm suñu Abdou Samad mu sëñ Sohaybu mi nga xam ni bi mu yëgee liggéey bi rek dañuy lépp loo xam ne war naa jàll ci loolu joxe na ci ndigal ci baaxu ñi nga xam ne soppe woon ko sëriñ bi waaye ni ñu ciy sant suñu Moukla Sylla mi nga xam moom lañ àndaloon ba joxoo ko mën a am cant yooyu nag ñu ngi koy sant ci mbooleem télévision yi xam ñoo fi teew mooy Taysiroul Assir ak As-Samadiyya ak baax gi son di seen taxawaay yu am solo yi waaye ki ñu koy defal léppam lu baax la woon yéene woon ñëpp jàmm doon laabire ci kem kàttanam lépp lu mu xam ci lu baax rek ñu ngi koy laabire nit ñi kon lii ngeen def nekkul loo xam ni ak fay la maanaam moom li ñu lebaloon kenn mënu ko cee fay ndax kenn ku ci nekk am nga loo xam ni jëriñ na la ko ci sa dund kon nag lii ab cër la boo xam ni ndool leen lay nekk rek ci ay jëfe ñu fi bàyyi loolu nag ñuy indi message boo xam ni dana jëm ci mbooleem koo xam ni mas ngaa jàng ci daara ji wala nga ab soppeem wala nga nekk ab taalibeem ñu ngi lay soññ ci taxawaay bi nga xam si moom daf sëriñ bi bàyyi woon ci daaraam yi ci lépp loo xam ni waras na ko ci ma taxaw rek ci yéene jëm ci amoon ñu fas yéene motu lay yéene ndax lépp jàng ak jàngale woon ngir bëgg jaami jëriñu jaami denc ak réer ay kàddoom ak i message am ba léegi ñu ngi ci jamono te nit ñi ci jëriñ waxtu wu nekk kon loolu ñu ngi koy fàttali mbokk taalib yëpp ñu gën cee def yi tey gën cee bàyyi xel waaye ñu ngi am yéene bind ci sëriñ bi ci ay jaar-jaaram ndax wax dëgg yàlla ku mat a bind la ban gën a xam kan moo ne ko Cheikh Abdou Rahmane Mbacké ndax léppam moom bi mu fi nekk fa su woon a yéene yamale lennam ci maanaam fayal lenn ci boppam lépp rek nekkoon ab taalibe rek fas yéene ko liggéey sëriñ ci la nekkoon kon liggéey boobu ñun ñu fi bàyyi ñoo war a mën a fexe ba loola ñu def ko mu gën a kawe njokk comme ni ko Cheikh Mamadou Mountakha di waxee liggéey bu mu laal suuf waaye loolu ay wax la waaye jëf ji moo koy feeñal kon loolu ñu ngi koy fàttali suñu bopp di ko fàttali bokk taalibe yëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp nag di am mbégte bu baax a baax ci waxtaan wi ñu ngi sant mbokk taalibe yëpp lépp lu ci dëng ci ay kàddu ñu ngi leen koy jéggalu waaye li si jub ñu ngi koy sant yàlla bu baax a baax di ñaan Cheikh Mamadou Mbacké yàlla na su borom yàgg te wéral ko lool ba naan yi fi sëriñ bi bàyyi yàlla na eggali naan yëpp ànd ko taalibe yi jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziar waaw mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziar di nuyoo bu baax xanaa di ak cant rek waaw di ñaanal suñu sang ba Cheikh Abdou Rahmane yàlla na suñu borom yokk leeram dellu koy ngërëm ak jëriñam ak Cheikh Blaat ak mboolem waajur yi jiitu
ak mbokki taalibe yu jiitu yëpp rek ñu ñaanal suñu sang bu baax bi fi bàyyi ko bu yàggul suñu Bass Anta Niang ñoo ni suñu borom dollu koy ngërëm dollu koy leer ak xalif général Baye Fall yi ak mboolem jullit yi fi jógee rek ñu ne ñaan ci barke nisfu Saxbaan bi borom doolu leen jéggal ak yërmande saa su seen barke di ñaanal suñ xalil bu nekk xalifa borom daaru borom yàggal ko fi te mu wér ak mboolem njabootu borom daaru yëpp di ziar sëñ Mohamed nga xam ne moo fi nekkal sëñ bi tey jii ñu ngi koy ziar moom it suñu borom ñu ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér ak rakkam noonu la ñuy ziare suñ Modou ci moom la ñu waroon commencé sëñ Modou Abdou Khoudous ñu ngi koy ziar moom it ñoo ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér bu baax a baax ak mboolem rakkam yi fi nekkal waaye njabootu si Abdou Khoudous yëpp ak taalibe yëpp ak kii yëpp xam naa ne suñu wax duñ fi bëri dañuy ak cant rek lay doon di sant mbokk taalibe yi ñu àndal nii ànd di bokk di liggéeyal sëriñ bi maanaam ci wàllu café gi wax dëgg yàlla ñoom it ay jàmbaar lañ bu ñu tàmbalee ba ni ñuy bàyyee du ñu bàyyi mën naa ne ñoom ñoo fi njëkk ñoo fi mujj ko ku ne xam ne café gi moom du tegeeku bu dégg bëccëg suba ngoon nañ koy laaj ba tax nañu bu dul woon ñooma yëf yi mën naa sooxe lool waaw ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nag di ñaan lépp luñ fi liggéey yàlla nga suñ borom nangu dootu ko ay xéewal muy xéewal yu saawan baawan ci mboolem Sénégal yëpp seen xéewal yooyu bu sotti ko gëm naa ne sax xajul Sénégal dañuy ñaan mu des ci mboolem fu jullit nekk ci àdduna bi waaw ñu ñaan suñu borom def ñu teew ko ay déwén yu bëri lépp luñ suñ liggéey suñu borom nangul ñu ko te làqal ñu ko fa yàq yëgul ci barke borom daaru xanaa dañuy sofalee kàddu dañuy jottali kàddu rek sëñ Maam Thierno mi nga xam ne bëggoon nañu xam ba xam waañ wi nga xam ne ci ngeen nekk ci kër Sëñ Abdou ngeen nekk ci waañ wi nga xam ne ci ngeen di saytoo café gi mel ni gis nañ ngeen tàngal ay café ay mën yu xaw a takku ndax mën nañu xam lim bi ci xayma rek maanaam li ngeen war a waajal ci ay café mu jëm suñu waaw lu ñu war a waajal ci ay café xam naa ne lim boobu Maam Thierno moom muy gën a jekku parce que moom wàllu googu moom moo koy saytu def na ay at moom moo koy saytu tax moom moo féete Touba man Ndakaaru lañ féete ak mbokk taalibe bi moom moo féete Touba buñ tollee ci waxtu wi ñu war a kii café gi mooy wax nombre kilo yi ñu war a kii li ñu war a saaf ak wi ñu war a segg moom daana daf may yëgal rek wàllu googu moom mu ci ëpp xam-xam maa buñ ci tollee rek moom ñu koy maa wàllu mbana yi ñuy segg moom mënuñu ko compter dañuy segg rek mënuñu la temps de mbana la ñuy segg moom xam naa ne danaa assuré ne ay bërigo la ñuy segg te bërigo yooyu moom bala ñu fi jógee mbokki taalibe bi dinañ ko xewloo waaw mbokki taalibe dinañ ko xewloo suba ngoon bu dégg bëccëg nag amul du tegeeku waaw te gis nga te démb ci mën naa ne Maam Thierno moo fi jiitu moo fi jiitu démb ci ngoon la fi ñëw su ma juumul démb ci ngoon la fi mu xëyee la commencé segg ba tey ñu wax ak yow nii ñu ngi segg te noppeeguñu café guddi gi la ñuy segg nii ak café gi jëm suba bu ñu ndekkee ba noppi ñu tàmbalewaat segg jëmale ngoon ak jëmalaat ginnaaw suba bu ñu màggalee ba ci ëllëg si noonu lañ koy defaat ba ca ngoon ga maanaam booba la ñuy xam ne daal yëf yi mbir mi jeex na. daal mën nañu wax ni ñetti fan daal waaw ñetti fan rek. dafa mel ni ñi nga taxawal ñëpp kon mënees naa wax ni ay mbokk la yoo xam ne dañoo jaaroon fii ci daara ji wala. waaw ñi ci ëpp mën naa ne ci daara leen jaar ñi ci nag ay mbokk taalibe bi ñu jokk ci sëriñ bi mën naa ne ñëpp ay kii la ay kii lañ daal ci daara waaw taalibe bi njabootu sëriñ bi la macha allah moom xamee woo ku fi jaar ku fi jaarul daara ji boo fi ñëwee ci café ji mën naa ne sax ñu fi jaaru ñoo gën a Pastef ñun ñi nga xam ne ñoo fi jaaroon mënoo ci xàmme kenn Pastef bi da ngay kii rek ñu ne la bàyyil ma def loolu rek dafa kii moo tax mu ne la mënoo xàmme ki jaar ci kër sëñ bi ak ki jaar fi bëgg gi genn la moom la sëñ bi daal lañ bëgg yamaluñu koog dara waaw sëñ Ibrahima rek lañ bëgg yamaluñu koog dara parce que lu fi waay yëngutu daal dañuy yaakaar ne ñoom ñoo ko war a def bàyyi la waaw ba tax na jëf yi daal sëñ bi mënuñu li ci nekk mënuñu ko wax barke borom Touba mënuñu ko wax kawe na njort lool te yéene yi ñu àndal rek kenn mënu ko wax wallahi lancim sama xol laay waxee li may waxee ñoom xam nañ ko wallahi ku ci nii xam na am na ñu jëpp ñoom mag waaye boo ne ci nii man lañ def jëriñ ku ma ne ci defal lii wallahi lancim man damay rus ba yaakaar ne léeg-léeg ma bëgg a def loolu nit dara dama yaakaar su ma kii rek damay kii ak passé bu muy am man dama ci rus daal ba tax ma xam ne ñoom ñoo gën a bëgg que man mi nga xam ne man lañ jiital ne man maa jëriñ
tamante du ma dara dama as ndongalaa suy kii rek ba tax lu waaye def danaan ma sëñ bi nii taman du ma dara wax dëgg yàlla waaw moom daal yëf yi noonu la demee jëwriñ waaw Cheikh Ndiaye waaw Cheikh Ndiaye waaw Cheikh Ndiaye waaw taarkalla waaw xanaa sëñ Bo bismillahi rahmaani rahim barke Cheikh Abdourahmane mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu noo ngi ziar mbokk taalibe yi ñu feggool ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey sëriñ bi di baal xaq ñëpp tey baal ñëpp xaq di ñaanal sëriñ Muntaxa si moom yàggal ko loolu ci wéral ko sax sunu kàddu suñu seex yu bàyyi mboolem xalif boo xam ne mi ngi ci kaw suuf daana su moom yàggal leen te wéral leen ci waxu sëriñ bi di ziar bu baax suñu mbokk taalibe yi ñu feggool ci liggéey sëriñ Abdourahmane bi nga xam ne noo ngi ci sant sëriñ Tuubaa bu baax ñu suñu yaakaar tey ak ëllëg muy liggéey boo xam ne liggéey bu am yaakaar la muy liggéey boo xam ne liggéey bu sedd xol la liggéey bu dal xel la ndax organisation bi buñ ko gisee te xam ne lu ñu nos la te nosin wi du dañ koo toog waxtaane ko déedéet bëggub sëriñ bi képp la sëriñ bi moo nos aw mbooloom nos ay taalibeem ba ñu nosu ci genn buum muy wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu kon noonu ko ñaanal suñu borom dottu ko ay leer bu baax a baax a baax a baax te loolu dañu ko fayal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax suñu daam noo ngi ziar baax tey nuyoo bu baax tarkalla waa kay sëñ Maam Thierno comme ni ko jëriñ si Ndiaye waxee léegi rek dafay mel ni gis nañ ngeen waaj ok alhamdulilahi rabbil alamin noo ngi santaat Serigne Abdourahmane bu baax a baax ci tawfeex ji mu tawfeex ñoo ànd ak mbokk taal bi di liggéey ci pàkkam bu sell bi liggéey bi nag kawe na jort lool lim bi nga xam ne moom la ñuy seggee café gi toll na ci juróom-benn fukki kilo muy 60 kilos xam ne keroog dimanche la ñëw Touba ak mbokk taal boo xam ne moo koy jaayante doo ji illaahi kenn xamu ko ci noonu bu ñëwee rek dañu koy jëbal ne maam Thierno café gi ñëw na ma ànd ak mbokk taal bi yi nekk Touba ñu jàppale ma ci ndigal suñu cheikh mi nga xam ne mooy jëruñu liggéey bi ñu bees ko tànn ko sabeti ko soq ko ba mu sell nu yóbbu ko ci machine ba ñu wal ko nga xam ne dañ koy yendoo def ko ba ngoon jot te buñ ko defee mooy waral ku ko ñam rek xam ne lii lu ñu waajal la te sëriñ bi dafa am loo xam ne dañ ko daan dégg ci ay kàddoom muy lépp lu waay def na ko sellal moo waral lii tey comme ni ko waxee léegi dañ ci sant sëriñ bi rek moo ñu ci defal tawféex ba ku ko ñam wala ku ko naan yàlla na nga ci daje gërëm suñu ak tawféexam lim bi nag moom ni ko si waxee noonu rek la demee kawe na suñu jort mënuñoo ne nangami mën a la waaye daal kawe na jort lool juróom-benn fukki kilo yi nag moom dañ ko wax xayma noonu rek mën na ko sax ëpp waaw te it buñ jàppee ne ci café képp la ñu am déedéet incha allah rabbi danañ ci waajal ay xeeti meew yoo xam ne dañ ko jox mbokk taal bi yii ñëw ci kër sëriñ bi dolli ci was bi nga xam ne ni danañ ko ci dolli moom it te muy taw feexal lool ngir jànkat yi ak coono bi nga xam ne ni mbokk taal bi buñ liggéey ba waxtu yooyu danañ ko yittewoo lool waaw te it meew it dañ ci boole meew moo xam ne dañ ko def zirik ngir mbokk taal bi nga xam ne ni ñoo nekk ci liggéey sëriñ bi ndax waañ boo ci nekkee te mu tàng lool léeg-léeg ngay naan lu sedd na ci baax waaw kon suñu daam loolu bokk na ci liñ fi waajal incha allah rabbi waaw kay taal mburu mi nag ku wax café di nga wax xéewal mburu mi moom mënuñoo xam nu muy toll daanaka ay mili mburu di nga ko waajal boole ko chocolat mayonnaise beurre et cetera si saa loolu mooy borom mayonnaise bi moom torkal yàlla may na ko ci lool ab looyeen la waaye wax dëgg yàlla suñu daam lii noo ngi ci sant yàlla bu baax ñaan suñu borom fayal ñu sëriñ Abdourahmane ci baaxu sëriñ bi jaare suñu mbokk taal yi nga xam ñooy suñu magi taalibe ñu baax ñu suñu mboj ñi nga xam ne ñoom suñu jëwri nañ ci ëtt bi ñoo suñu cheikh moom mi nag tax ñi jël ko ci liggéey bi mooy dafa yàgg ci ëtt bi mook suñu mboj mi nga xam ne ñoo sos liggéey bi dinañ ci tàbbi rek ñëw yaatal ñu ay tutànk lañ ci seen biir noo ngi jégul wax ci kàddu yi nga xam ne ñu koy wax bi jégul wax ci laaj bi fédération boo xam ne ni sëriñ bi moo ko nosal boppam muy saadul muridin fi ximati xadimi xayrul mursalin
mooy fédération boo xam ne nii dafa lëkkale ñaar fukki daayira ak ñett wala ñaar fukki daayira ak benn yoo xam ne sëriñ bi la ñuy jébbal seeni addiya ñu nosu nekk benn mboolem loo xam ne ni sëriñ daana ko def ci kaw suuf fédération boobu moo jël liggéey boobu di ko doxal ni mu waree ba ci daara yi nga xam ne ñoo koy taxaw fédération boobu moo ko yor te ku ko jiite di sëriñ Maam Thierno Sylla yi ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko nos yi nag wax dëgg yàlla sëriñ bi moo boole woon daayira yooyu yëpp ñu nekk benn nga xam ne ni weer wu ne dañuy am lu ñu tàbbal ci liggéey kër sëriñ bi fii waaye nos yi moom wax dëgg yàlla macha allah am na ñu nekk Touba am ñu nekk Daaru wi am ñu nekk Farbot am ñu nekk Ndakaaru dafa façon ba France sax ba Amérique Espagne fépp sëriñ bi fu sëriñ bi am taalibe fépp am na fa ay taalibe yoo xam ne nii dañoo nosu nekk benn daayira maanaam toll na ci ñaar fukki daayira ak nangam suñ daam ci tënk rek incha allah. macha allah xanaa message bi ngay lancé rek ñu dem ci bokk taalibe yi nga xam ne ñooy bàyyi xel jotaay bi ñu doon def. waaw xanaa di santar yàlla bu baax rek tey ñaan suñu borom gën ñoo fayal sëriñ bi te dina santar yéen ñi nga xam ne yéen ñi taxaw liggéey bi ndax jamono dafa toll foo xam ne ni lépp lu ñu def boo ko médiatiser dana nekk loo xam ne message boo xam ne dana dimbali nit ki li ma ciy gën a lancé mooy mboolem koo xam ne ni yaa ngi liggéey jëm ci wàllu café maa ngi lay ñaanal nga sellal ko ndax suñ daam am na vidéo yoo xam ne sax mu des na koo envoyé naa ko envoyé incha allah café ku ne xam ne dafa war a sell dafa bëri ay taq-taq te buñ ko defaree ba saytu ko ñuuli joo ñi nga xam ne moo nekk ci café gi bu ne noonu lañ koy naanee te duñ ko defaree noonu ko suñu mag ñi daan defaree bu njëkk kon naan gi ñu koy naan mun naa ne mën nañu indil ay jafe-jafe ak ay gàllankoor kon képp kuy liggéey ci wàllu café te ñoo xam li ci ne donc ñaan nga sellal ko bees ko sebati ko soq ko raxas ko ba mu set nga weer ko ba mu wow nga yóbbu ca machine ba ñu wal ko su ko jëfandikoo rek da nga xam ne naan nga café soo xam ne ni macha allah loolu daal laay gën a lancé ñu koy bàyyiloo xel mbokk taal bi yëpp rawatina ñu yor ay daayira bu ñu topp li mu café yi mu bëri lool ba tax ñu bañ koo saytu muy benn ñaareel ba nu gën a góorgóorluwaat ci liggéey Sëriñ Abdourahmane bii te di ñaan suñu borom doolu ko ay leer bu baax a baax ñu gën a jàppoo te lii nosin la woo xam ne ni moo ko ñaanal suñu borom doo dégg benn xiiroo doo dégg benn ŋaayoo ci liggéey bi ni ko Sëriñ Cheikh waxee wallahi alazim da ngay bëgg def dara bala nga koy sa xel bu ci demee wala ngay jug mbokk taalibe bi dem na jëli loolu def ko di illaahi loolu rek dafa doy tawfeex kon noo ngi ñaan mboolem koo xam ne nii jaboote nga ci Sëriñ Abdourahmane su moom yàggal la te wéral la te doon lay xéewal te di leen sant bu baax yéen ci site bi nga xam mooy Taysiroul Assir Média ak waa Bagdad Vision noo ngi leen ziar baax di leen ñaan suñu borom yàggal leen te wéral leen te waa ñu nag dafa fasanti ko fii rek ngeen ñoo gumi ci café gi am na bërëb bu ñuy wax waa glace gi nga xam ne suñu Mbàkke Fay moo ko jiite am na fu ñuy wax waañ wi nga xam ne ni moom la ñu toogee xéewal yi suñu looyeen yi di xéewloo muy añ beeg reer ba ngi ci aju incha allah rabbi des nañ boole ak ña ko jiite muy suñu baaraleeg suñu Adama Kaseek ñoom am na jóba coon incha allah rabbi bu ngeen jógee fi nañu boole ñooñu ngeen def interview waaye noo ngi la sant bu baax tey ñaan suñu borom mu yàggal te wéral fi Serigne Mohamed ak mboolem jullit ak mboolem taalibe ñaan su mbokk taalibe yi ñu àndal liggéey bi suñu borom kartanal leen ba liggéey bii nga xam ne mooy café gi lépp lu ci aju noo ngi ñaan ci bàkki Serigne Abdourahmane mu dimbaluñu ba buñ fa ñëwatee ñun lépp lu ci jëm ñu jaayandi ko suñu biir te du bokk ak sax yi nga xam ne moom la daayira bi laaj donc ñaan ci bàkki Serigne Abdourahmane asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh